Mame Ndiaye Savon démb daa dem soirée Sidi Diop ñu tee ko ni ko doo dugg videur yi nekk ci label Subatel ñoo ne ko doo dugg loolu la Mame Ndiaye ba Mame Ndiaye nag ma gis ko muy live ndax démb coow la dafa amoon foofu xuccoo beeg mbiccoo mbaaloo beeg damay dugg ak doo dugg ak invité laak jënd naa ay taabal ak yépp am na fa coow li daal wax dëgg yàlla bari na waaye ma lay wax Mame Ndiaye Sidi Diop humilié wu la de publicité la bëggoon te defal nga ko gratuitement pub la bëggoon soxlawul xaalis bi pub bi nga ko defal moo ëpp xaalis ndax xam na ne buñ nee la doo dugg ñoom ñëpp ci d'accord bu ñëwee booy bi bu ñëwee ne leen ko doo dugg su ko defee su xëyee dina live bu live fee àddina yëpp dañuy ñëw seetaan ci live bi ñu jàllale waale sunu message waaw Zénith bi waaw dañuy yóbbu Mame Ndiaye mu def buum ñëpp dem Zénith ndax Mame Ndiaye ñi ko bëgg ñu nekk Europe ak ñooñoo ñëpp publicité la la bëggoon nga defal ko te defal nga ko saa nga xalaat yow xam nga publicité ay da bu nit bu la publicité rek ay 30 millions nga ko war a fay waaye yow dalaa way rek nga defal ko pub Emilio wu jëlal dañ laa kompolo pour boo ñëwee ñu def la noonu nga xëy live àddina yépp seetaan sa live mu jàllale waale message am ca Zénith Sidi Diop ma nga la yar waa Subatel ak noo yow xam ne lu ngeen bokk sooy bu Télécom waa Subatel lu ngeen bokk sooy bu Télécom mi nga xam ne day wër publicité gratuitement Sidi Diop tamit wët am na publicité gratuitement ndax Mame Ndiaye sa mbokk yi Khalifa Sall li mu wax Mame Ndiaye dëggu féng la nee na ko woykat yi ku leen topp da ngay bume ndax ku am lañu àndal ku amul ànduñu ak yow te muy lu wér nag boo amee soirée bu xew yow lañ koy tuddee ngonal lu xew yow lañ koy tuddee programme bu xew yow lañ koy tuddee ngay baatare di baatare ba sa xaalis ni pëng ñu ne la fa ñukk dem seeti keneen lu leer la wax Khalifa Sall sa dëgg yi moom mënatoo koo waxati feneen yi xeetu dëgg man lii laa bëgg nit soo ko bëggee da nga koy wax dëgg te yàlla rek tax ndax waykat yi ku am la ñuy way de waaye boo amul lijjantiwuñu la pour muy keleer xool leen Mbaye Wëndeelu xool leen Paco Jackson Thiam xool leen Cheikh Amar Khalifa fukki dëgg ak ñaar la wax man gis naa ko doon baatari démb ay millions te nijaayam amul dara ñaari nijaayam xam naa leen Géejawaay la ñu dëkk te doon baatare ay millions démb benn woykat tudduma turu kenn nag waaye ay nijaayam ay car rapide la ñuy dawal chauffeur car rapide lañ te mu yor ay millions di ko baatare ay géwël loolu mënoon na cee dimbali nijaayam yooyu ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay barke Seydina Muhammad ay chauffeur super lañu boo leen fekkee fa ñu dëkk ak moom fi mu dëkk sa yaram day daw xam nga ni kooku samba àllaar la dee leen dimbali ñi ngeen war a dimbali dee leen dimbali néew ji doole yi nga xam ne amuñu te rus a ñaan ñooñu ngeen war a jàppale te yàlla tax booy def da ngay def rek te yàlla tax bul def ngir am tur yàlla bu xësee ba yëkkati nit bu ko wayet buñ ko woyuwul da koy yëkkati Diomaye ngi nii kenn mësu koo way te mi ngi nii moom la yàlla def président de la république kon mbiri yàlla rek a wóor waykat wóorul dee leen dimbali ñi ngeen war a dimbali bu leen xeeb kenn